aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi di Sénégal ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a sell ci lislaam muy asalaamaaleykum di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di ñaan yàlla suñu borom jégal ñu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalifa général des Mourides di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te gën a wér waaye di ko ñaanal mbokki jullit yëpp mbokk yi yéen a ñuy teewlu ci seen chaîne bi nga xam ne moom moo di GMK TV muy grande mosquée bu Touba ak MK TV muy Muxaddamatul Xidma fii ci grande mosquée bu Touba ñu ngi en direct ngeen ñuy teewlu tey jii ci àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci muharram atu 1445 ginnaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo le 9 août 2023 ci jotaay bu am solo boo xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen waxtaanee ko ngir leeral ko ñi nga xam ne ay mbokki jullit lañ ñi nga xam ne ay mbokki taalibi lañ waaye ñi nga xam ne dañoo bokk réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal rawatina ñi nga xam ne dañoo bokk ci yoon wi nga xam ne moom moo di yoonu murit mu nekk ponk bu am solo boo xamante nii daañu ci ñëw incha allah. waaye balay loolu dañuy présenter ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci plateau bi laataa ñuy ñëw ci thème bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane mu nekk thème boo xam ne nag dafa soxal ñëpp niñ ko leeralee sànq ñu am mbégte nag di dalal ci plateau bi ki nga xam ne moom moo di président Cheikh Niane nekk président bu tribunal départemental bu Mbacké incha allah dina ñëw ci ay ponk yu am solo yoo xam ne moo jëm ci thème bi ñu fas yéene waxtaane waaye ñu dalal it sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar moom it bokk ci ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéeyub daayira Muxaddamatul Xidma te nga xam ne ñoom ñoo yor jumaay Touba ji muy jumaa ju mag ji armeel yeeg yi ci aajow waaye it mu feggoo ki nga xam ne moom moo di sëriñ Makhtar Kane moom it bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo yor liggéey yi nga xam ne moo jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma ak li nga xam ne moom moo jëm ci armeel yeeg la ci aajow ni ñu ko waxee sànq. waaye mbokk yi li nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaanee mu jëm ci liñ naan ku ne dund ne faatu ndax ñoom ñoo ànd ku gën a àddina rek bés da nga ñëw nga bàyyi koo fi waaye boo fi bàyyeekoo am na yoon yoo xam ne fa lañ la war a jaarale keroog ba nga gën a àddina yoon yi nga xam ne fa lañ la jaarale woon ba tey defaral la këyit ñu mën laa reconnaître fii ci réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal ñu xam ne sa nationalité sénégalaise la. nga mën fee amee carte d'identité ak yeneen yi ci aajow waaye nit ki nga xam ne dafay bàyyeekoo wujju suñu borom am na yoon yoo xam ne it fa la war a jaar ba keroog ñu koy denc muy ci wàllum këyit waaye tamit loo xamante ni dafa jëm ci ni ko lislaam jàngalee noo xamante ni yoonu murit noonu la ñuy doxee muy fii nga xam ne moom moo di ci Touba nga xam ne loolu yëpp dañ cee tënku waaye muy liggéey boo xam ne dañ ciy ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor fànn googu kon ponk boobu la ñu fas yéene waxtaanee leeral ko ñi nga xam ne. ñoom ñooy am ñi génn àddina ñu war leen a denc ñu leeral leen yoon yi nga xam ne fa la ñu war a jaar ak li nga xam ne mënu cee ñàkk ba nga xam ne bu ñu leen indee ci bërëb bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba bëgg leen a denc lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllum kayit wala lépp loo xam ne moom moo jëm ci lu ñu war a sàmmonteeg moom daañu ko matale ba li nga xam ne moom moo di ay réeroo du ci am. ci loolu dañuy njëkk a jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar. sëriñ bi ginnaaw boo nuyoo rek ñu boolewaale ci suñ question bu njëkk mu mel ni ma ko leeralee sànq réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal am na ay loi yoo xam ne moom moo fiy dox ci loolu la ñuy tënku mu jëm ci wàllum ku fi bàyyeekoo ak maanaam yoon yi nga xam ne ci lañ war a jaar ba keroog ñu lay denc waaye am na ndaje moo xamante ni amal ngeen ko kilifa yi ñu doon waxtaan ak yéen. duma ne waa Touba rek waaye am na kilifa yu bari ci réew mi ci bërëb yoo xam ne dañ fay denc ngeen amal waxtaan ñu indil ay leeral mu jëm ci loi yooyu noonu ngeen indi ay weccontee xalaat ci li nga xamante ni moom moo jëm ci ñi fi bàyyeekoo ak ni nga xam ne noonu lañ leen di denceeg la ci aajow kon dañuy ñëwal rek ci ndaje moomu naka la demee woon ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fa teewoon ak li nga xam ne moom ngeen fa jëlee woon laataa ñuy xuusaat ci biir. jërëjëf aoudu billahi min asheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëriñ Fadlu ñu ngi lay nuyu bu baax
di la ziyaara di nuyu bokk ñiy seetaan yëpp di leen ziyaara di tàmbalee sunub nuyoo ak sunub ziyaar ak sunuy ñaan ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya di ñaan suñu borom mi dara tawul mu yokk aw fanam yokk ak wéram defal ko jàmmi yaram ak jàmmi xel ak kattanu yaram ak kattanu xel ba fi mu bëgg a yóbbu liggéeyu Serigne Touba bi ak naal yi nga xam ne naal na ko yëpp suñu borom may ko mu àggale ko ci sagoom te nu ànd kook moom di nuyu njabootu Cheikhul Khadim gépp di nuyu itam kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp waaye di nuyu bokki taalibe yi yëpp itam ci jataay bi ñuy nuyu sunu gan gu tedd gi nga xam ne moom la ñu am di kilifa gi toog di Serigne Cheikh Niane di président tribunal bu départemental bu Mbacké ni nga ko waxee léegi waaye itam bokk ci njabootu sëriñ bi di ci ay waajuram ci ay maamam ba léegi ñu ànd ak Cheikhul Khadim bu doon tawféex ju rëy ci yàlla dogal mu dajeek bu dogal bu mel nii amee bokk gi mu bokk ci yëf yi ak taxawaay bi nga xam ne moom la am ci yoon wi te ay maamam amoon ko ci démb ak bërki démb day tax ñu mën a jot ci moom donte ku ñàkk jot la donte ku xat la mu mën a teew ci sunu kanam leeral li nga xam ne moom la yoon tënk ci yu demee nii yaakaar naa bu ñu fàttali ko seqoon nañ moom ak moom ay jataay ci wàllu sëy yi takkum sëy mi ci barab bi ci jamono yi ci gannaaw ci loo xam ne lu jekke woon jekki dal ci sunu kaw la comme ni nga xamante ne bi lii ñuy waxtaane tey ni la jekkee dal ci sunu kaw ngir tontu sa laaj boobu nag lii dal ci sunu kaw mooy lan mooy dañoo nekk ci biirum réew Serigne Saliou dafa daan wax ne Touba ci biir Sénégal la bokk dégg nañ lu kàddu googu itam ci lam ñu Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu wax ne Touba ci biir Sénégal la bokk donte nag am na cër bu ko yàlla cërale boo xam ne xëy na du cër bu maase boo xam ne ñëpp a ko am waaye teewul nag doomu am ab cër ci biir réew mi la bokk li tënk réew mi daf koy tënk ci yu baree bari fii ak nekkul loo xam ne lu juyoo la ak lislaam ñu gis nag ne jamono dafa dox ba àgg foo xam ne xew-xew yu bari na te xew-xew yi am léeg-léeg mu nekk xew-xew yoo xam ne yu doy waar lay doon faatu yi bari na léegi faatu yi nii it bari na fu ne it la nit di jóge di jëm si ci barab yu mel ni yu Tuubaa yi ñii ñëw it léeg-léeg buñ ñëwee duñ wax dëggi na mbir ma demee dañuy ñëw rek déclarer te yow mi fi nekk lañ la wax rek ci loolu nga mën a jàpp mu mel ne nag yoon tëralaloon na loolu ay yoon bu yàgg waaye ca jamono yooyu nag lii xew léegi dafa xewutoon ci faatu bakkan yu bari yi ci jafe-jafe yi nga xam ne day am ci biir njaboot yi te lu ne mën caa bàyyi ko te léeg-léeg nit faatu ñu jàpp ne faatoom dafa jot rek mu faatu ndeke loxol doomu aadama dugg na ca ñu ñëw denc ko ba noppi leneen jebbiwaat ca ginnaaw wane ne moom kat ki faatu ba ñëw bañ denc ko nii te ñu wax ne faatoom daa jot mu faatu am na lu ci xew loolu nag léeg-léeg day faral di am te bu amee yoon day ñëw sulliwaat ka faatu woon yóbbu seeti ba xam la ñuy wax lu wér la wala déet loolu nag dem bay bëgg a bari ci réew mi ci la nag nguuru Sénégal daan ne yoon yi nga xam ne tënkoon nañ ko ci wàllum néew nañu ko génnewaat teg ko mu nekk loo xam ne léegi dañ koy imposer ñëpp kenn dootu sañatee denc ab néew te jaaroo ca yoon yooyu te bu ñu it dal di koy def dañoo dal di woote barab yi nga xam ne moo ëpp lu ñu fay denc ci Sénégal yàlla dogal na Touba gi ci la bokkoon ñu woo mairie bu Touba woo ñi nga xam ne ñooy saytu armeeli Touba yi di Moukhaddamatoul Khidma ñu yebaloon Serigne Makhtar Kane mi moo dem teew ca ndaje moomee ndaje mee def nañ ko ay yoon yoo xam ne ay séminaire la ngir jàngal leen
ni yoon tërale ku faatu nu muy demee nan lay fan la ñuy jaar ba denc ko ba ñu ko defee nag ay yoon ci la ñu wax nag ne léegi ginnaaw dajale nañ Ndakaaru Tiwaawoon Tuubaa Kawlax ak mboolem armeel yu mag yi nga xam ne ñoo ëpp luñ fay denc ci Sénégal te loolu ñoom lu ñuy xam lay doon wax leen ne leen nag léegi kon yéen ñëpp amatu leen sañ-sañu ñàkk a tënku ci lu mel nii na ngeen di doxale nii waxtu wu ne nag danañ ñëw di seet si ba xam ndax lii ñu leen wax yéen a nga koy doxal wala déet su ngeen ko doxalee fa lillaahi alhamdu su ngeen ko doxalut nag jafe-jafe boo ci amati ci seen kaw lay këpp loolu nag nekk loo xam ne lu doy waar la te metti te tiis ndax jafe-jafe yi ca mën a tukkee duma ci sori président dina ci ñëw léegi yu metti la yu tiis la te mën naa gaar ku ne ci loolu nag bi ñu demee ba war a tàmbali liggéey bi ñu ne bis sàngam lay tàmbali ñu tàmbali liggéey ba mu am ay jafe-jafe lool ndax nit ñi bu mbir xewee jékki-jékki rek nit faatule indi am néewam fekk fi lu mu fi daawul fekk day nekk jafe-jafe su boobaa day jàpp ne ñii mu fekk ñoom ñoo tëral doxalin wi ñoo jékki-jékki soppi te waxuñ ko nit ñi ñoo jékki-jékki def nangam fekk na mbir ma def leen a tiim liñ fi fekk du waa Moukhaddamatoul Khidma ñoo ko doxal du waa mairie bu Touba ñoo ko doxal waaye def leen a tiim réew mi moo ko doxal te ni mu ko doxalee ci Touba na la ko doxalee ci Ndakaaru na la ko doxalee ci Kaolack na la ko doxalee ci Louga na la ko doxalee ci feneen kon nag bu boobaa day laaj ñu nit ñi xam li indi soppet gi bi loolu amee nag sëriñ bi nga xam ne moo yilif ñëpp di Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal lool te may ko wér woo ki nga xam ne nag lépp luy yoon te yoon ni nga ko waxee léegi état civil moom bokk ci mooy nit ki bu juddoo ak ba mu faatoo diggante boobu ak lu mu fi def lu nekk day am lu mu ci seq ak yoon mu woo ki nga xam ne nag moo jiite yoon ci département bi muy sëriñ Cheikh Ñaan mi toog wax ko ne ko dafa bëgg mu dajale maire bi ak chef du village yi ak ñun ñi nga xam ne ñoo la ñu dénk lu demee noonu ci dëkk bi mu waxtaan ak ñun xamal ñu yoon yi nga xam ne ci lañ war a tënku ndaje moomee moom président sëriñ Cheikh Ñaan mi teewee na ko procureur bu Njaaréem teewee na ko maire dëkk bi di Abdoul Ahad Ka teewee na ko ay adjoint maire am itam teewee nañ ko waa Moukhaddamatoul Khidma teewee nañ ko chef du village yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi itam ñi jot a jàppandi ñëpp teewee nañ ko ndax dafa am loo xam ne ba ñu jógee ca séminaire boobu indaale woon nañ ko te mooy ne nit ki bu faatoo ci ab koñ chef du village ba mu dëkkal mën naa bind wax ne kii fi la faatoo nangam la tudd nangam ak nangam ak nangam kon mën nañ koo denc te faatu gi amul benn jafe-jafe loola la ñu indaale woon ndax loola moo nekkoon ca texte yi ñu bindoon waaye nag ràññale da caa am ndeke goo xam ne ñiñ fi fekk xamuñu ko woon bi ràññale googu amee nag te ñi fi fekkoon xamuñu ko woon moom mii nga xam ne moo fi nekkal yoon mu gàgganti ñu ca loolee jubbanti ñu ci xamal ñu ne loolu dëgg la mën naa am waaye nag ci chef de village boo xam ne nekkul ci biir commune wala nekkul ci biir chef-lieu de arrondissement loolu nag day jafe lool léegi ndax léegi bu ñu bàyyee xel depuis 2013 wala ba léegi Sénégal dafa dugg ci communalisation waaw mooy dëkk yëpp nekk ay commune lañu yi ci ëpp ay commune lañu wala bokk nañ ci ab commune su boobaa nag mbir yi day soppiku ndax dañoo waxoon ne commune rek mooy sañ a joxe këyit bi nga xam ne ci la ñuy denc jafe-jafe boobu nag moo amoon léegi nag lañ ca tënk ca ndaje moomee waaw moom la ñu war a leeral tey jii ci jataay bii ñu toog ngir képp koo xam ne yàlla dogal na mu amati ku génn àdduna mu xam ne lii
du waa Muxaddamatul Xidma ñoo ko imposé nit ñi ne leen faaw da ngeen di def nangam. du ne waa mairie bu Touba ñoo imposé nit ñi ngir bëgg seen i kayit ne faaw da ngeen def nangam. waaye yoonu Sénégal moo ko gàll ci kaw bépp sénégalais ngir mu war a am yàggoon nañ ko gàll ci boppi sénégalais yi nag waaye forcé wuñu leen ko woon comme nii ñu leen ko forcé ci jamono yi te li ko andi mooy lii ma wax ci tàmbali bi mooy faatu yi bari na ñiy jaare ci ginnaaw dem kalaame ji ne nangama ko faat bari na ñi ñuy war a sulli ji bari na te ñi nga xam ne ñoo yore àtte bi ñoom it ay jullit lañ ne noonu di ay taalibe ne noonu bëgg a sàmm itam war may ñi faatu ni ñu ko bëgg a sàmmee waaye yoon nag jox na leen cërub ñu mën a dem sulli ko faatu te bëgguñu loolu di am ñu ne nag kon nañ jël li nga xam ne mooy tax loolu bañ a mën a am ñu doxal ko ndax yu mel nii mi ngi bëgg a bari ci réew mi kon daal sëñ Fallou ci loolu moo indi lu mel nii tey ñi ngi ciy jàpp bari na ndax ñi ngi ciy jàpp nit mën naa indi am néew kaso fekk ko ca nit mën naa santaane ñu denc kaso fekk ko ca nit mën naa bokk sax ci ñi dikk seere ne moom nangam la kaso fekk ko ci te ñooñu ñëpp nag mënoon nañoo moytu kaso boobee su fekkoonte ne jaaroon nañ ci yoon wañ waroon a jaar yoon yooyu nag lañ bëgg tey jii mu leer ci bopp nit ñi ba kenn ku nekk xam lan moo cay wàllam fan la ca war a tàmbalee fan la ca war a yem lan moo ko ca war bu ko defee bu ko defut lan moo ko ca mën a fekk ci loolu moo tax mu nekk ñun ñi teewoon ndaje moom te yëg loolu ñu bëgg koo séddug nag ak mboolem ñi nga xam ne ñooy suñuy bokki taalibe ba bu ëllëgee yàlla mën noo defal nu mucc ci ñun waaye suñu bokki taalibe yi nga xam ne ak suñu kilifa yi bopp yi nga xam ne itam ñooy joxe ndigalul ñu denc bi ñooñu ñëpp ñu mën a mucc ci jafe-jafe yu mel noonu jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko mu jëm ci ndaje mi nga xam ne amoon ngeen kook kilifa yi doon waxtaanee rek lu jëm ci ni nga xam ne noonu la ñu war a dencee ak ni nga xam ne noonu la yoon bu Sénégal tënkee ko nga xam ne benn jafe-jafe mën na cee bañ a am ndax ni nga ko waxee rek nit mën naa dem denc ba noppi yoon dal ci kawam ay sanction fekk ko ci ba mën koo tëj kaso te loolu lépp yaakaar naa bu leeree askan wi rek danañ xam bu baax a baax yoon yi nga xam ne ca la ñuy jaar ba njumte yooyu yëpp mën leen bañ a dal xam naa ci côté boobu sax la ñuy dugg ak le président du tribunal départemental bu Mbacké muy président Cheikh Niane président dégg nga sëñ bi lim leeral sànq ci njëlbeen sax ñu koy wax ñu ne dañoo nekk ci réew moo xam ne mooy Sénégal loi yi fiy dox dañ naan loi moom lu général la buñ ko xasee voté moom ci ñëpp lay dal donc Touba bokk ci réew mi am na loo xam ne buñ ko watee xasee dogal ci réew mi rek dañ ci war a tënku léegi ñu bëggoon a xam yoonu Sénégal lan lañ tënk ci li nga xam ne moom moo jëm ci ñi génn àddina yoon yi nga xam ne ci lañ war a jaar ba leen ci ko ak yi nga xamante ni tey ak njumte bu ci amee wala sàmmante ak moom tey yoon mën nañ la cee tegi daan ba kaso war na la cee mën a fekk. jërëjëf ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci nuyu ñiñ fi fekk ci plateau bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. di la sant bu baax nag ci dalal bi ñu dalal. jërëjëf. ci barab bu tedd bii di nuyu di sant di gërëm sëriñ Abdou Lahad Bousso ni mu ko waxee léegi sëriñ bi yàgg nañoo boole liggéey. di sant it sëñ Makhtar moom it macha allah rafetlu nañ liggéeyam ak xelam ñaan kàddu yëpp yu ñu fi yëkkati suñ borom def ci tawféex ba liñ ci jublu ci nit ñi mën ko dégg mën ko jëfe jariñoo ko yàlla defal ñu ko ci barkeb sëriñ bi di ñaanalaat bu baax ni nga ko wax sa njëlbeen sëriñ Mountakha mi tey jiite yoonu murit suñ borom yàggalaat ko fi loolu te wér. di nuyu nag kilifay barab bii muy fii ñu nekk tey ci barab bu tedd bi mboolem kilifa gu fi nekk rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar di la nuyu di rafetlu it liggéey bi fii nekk ni nga ko waxee léegi rek noonu la demee waaye sëñ Abdou Lahad Bousso bi ma ko dégloo dafa indi contexte bi
moom mate la lool ci ni mu ko indee rafet loolu it mën nañ ne campé na sujet bi ci fànn yëpp mu leer nañ wax dëgg yàlla déglu naa ko bu baax kon ñu ngi rafet lu baax ni mu ko indee ak ni mu indee daanaka jataay ba mooy waxtaan bi nga wax réunion bi ñu defoon ci mairie bi ak sabab ya ak ña fa nekk lépp kon sëñ Abdou Lahad macha allahu rabbi ci kàddu gi ak intervention bi li nga laaj nag effectivement sëñ Abdou Lahad kon man ci waxam laay sof mooy Sénégal ni mu ko waxee rek dafa nekk ci am réew ci Touba dafa nekk ci am réew muy Sénégal Sénégal nekk ci benn àddina benn seq ak ay réew ñun nag Sénégal bi ñu yor tey ay loi tënk ko ñu ànd booloo tëral ay charte di ci dox yàlla dogal nag tey fànn bi ñuy waxtaane muy yan loi ak yan yoon la Sénégal tëral ngir képp koo xam ne ni bàyyi ko nga faatu nga ñu mën laa denc te jafe-jafe du am ci ña la denc ak yow mi ngi denc ak denc ni waa yëpp lépp rafet loolu am na benn loi de 1972 portant code de la famille moom moo yor wàllu woowu loi boobu nag bi nga xam 1972 lañ ko voté mu yor lépp loo xam ne nii ci doomu aadama la jëm ci wàllu dundam diggante dundam ak faatoom jaar ci digg bi lu mel ne ab sëy takk sëy am nañu yàlla wërsëgal ñu am so diggante bi am na ñu ko dul am waaye wax nga ko léegi ku dund moom ah da nga faatu kon diggante dund ak faatu moom faaw mu am ba mariage amee ci diggante bi it ñu xam ne lu yàlla tudd la ci nit ki kon bu ñu tënkee doomu aadama rek bu ko yàlla xasee bind rek juddu am kon dee dina am sëñ Abdoulaye wax na ko jot nañu wax ay mariage ay jamono ak yu bari waaye tey li ñu indi moom mooy faatu gi kon décès boobu maanaam bu nit xasee faatu boobu nag bu xasee am nan la ñuy def ba denc ko ci jàmm ak salaam te jafe-jafe du am ak it jàppandali ca mën a am diisaay bañ a am li ñuy wax lenteur administrative mu bañ a am li may njëkkee nag mooy li tax faatu gi war a tegu ci yoon maanaam diggante faatu gi ba denc gi faatu moom suñ borom da koy yor denc gi nag ay doomu aadamaa koy def ñi fi nekkaloon dëkkandoo yi ak mbokk yi diggante boobu nag jafe-jafe bañ a am foofu la ñuy waxtaane tey léegi li may njëkke kon mooy bu faatoo bu ñu yégee ni nit faatu na kan ak kan moo ci am wàll yaakaar naa li ci njëkk mooy yëgle faatu gi déclaration nit bu faatoo danañ dugg ci kër yi ruqaan yi wax ne diw faatu na mbokk yi mën a ñëw jàpp ci ak am di jàmm yi ndax kenn rek mënut a topp te am néew xëy na ci liñ foog déclaration boobu nag bu nit faatoo wax nañ ne ñi ko jege mbokk yi deret bàyyi ndey ak lépp laa luy mbokk rek wax nañ ne it képp koo xam sax nag yoon da ko yaatal am na information bu leer ak xam gu leer ci aji faatu ji war na koo mën a déclarer waaye ñu joxaat beneen pàcc bu am solo ku ñuy wax chef de village ak délégué de quartier li tax délégué de quartier bi nag du ma ci sori dafa nekk ndawul chef de village bi kon bu ñu nee chef de village rek yóbbaale na délégué de quartier kon chef de village boobu wala parents yi mbokkam yi bu ñu yëgee ne diw faatu na ñoom dañ koy déclarer am na it ñeneen ñoo xam mën nañoo déclarer muy structure sanitaire yi maanaam bépp kër docteur bu ñuy fajoo bu fa ak faatu amee yoon gàcc na ko moom it mu yëgle ko police judiciaire maanaam police wala gendarmerie ñoom it ku ci nekk léeg-léeg ñuy wax la ak faatu moo xam accident la moo xam faatu goo xam dafa xaw a lënt laaj enquête ñu dugal ci police wala gendarmerie suñ ko ci xasee dugal wala mu dugg ci rek yoon joxe na ko également ndigal mu yëgle faatu gi kon boo seetloo mbokkam yi sañ nañoo déclarer faatu gi
chef de village bi nga xam ne nii wala délégué de quartier bi mu nekkoon am ak ñëpp jàmm ñu xam ko fa sañ nañ ko déclarer hôpital bi nga xam ne nit faatoon na fa it directeur hôpital bi wala ñi yilif hôpital ba sañ nañ ko déclarer waaye police wala gendarmerie bi yoroon enquête bi bu dee faatu ko am lënt ba nekk seen loxo sañ nañ ko déclarer ñun ñëpp nag bu ñu koy déclarer officier état civil lañ koy déclarer ndax moom nag la yoon may mu bind këyit wu officiel woo xam nit faatu na bala maa sori ci officier boobu nag damay ñëwaat seen blaat bu li mu waxoon que ni loi Sénégal ñoo jël commune jox ko armeel cimetière commune moo koy gérer Touba gi ñu nekk nag wax nañ ko léegi dafa spécial ñun ñëpp ñu ay taalibe Sëñ Touba di jaboot sëriñ bi fas yéene xool nag loolu lépp nan lay ànde ba ni ko sëriñ bi bëggee loi bëgg ko ñu daje ci digg bi ba juboo ci du am benn rëq-rëq wax na ko léegi sëriñ Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Touba tey moo joxe ndigal bi mu yëgee ne réewum Sénégal it ni ko sëriñ Blaat waxe moo wax ne nañ def nii ak nii ci ubbikoom ak dëppoo ak yoon ak bañ kenn am gàllankoor ak loraange ak jafe-jafe ëllëg ci ab suul tax moom it mu woo njabootu boppam gi waa xidma bokk ci man mi ma bokk ci ak ñeneen ñu xalaat ci ba mu dëppoo kon bi ma waxee ñi nga xam ñoo sañ a déclaré waxit ne ay cimetière commune moo koy yor ci wàllu loi Touba nag dafa spécial tax daayira Moukhaddamatoul Khidma depuis Serigne Saliou bu dee ci sama xam-xam leer na ñu dénk leen ko ñu ciy lëkkaloo ak waa mairie lépp nag ci lu rafet sottante xalaat ba dara mus ci yëngu moo waral kon ñu mën a daje waxtaanoon léegi nag dafa mat a ràññale Sëñ Blaat juñu na ko léegi faatu mën naa doon ñaari mbir yoo xam ne ni yu wuute lay doon am na ñoo xam ne ni mën nañoo faatu ko amul benn jafe-jafe waaye nag léeg-léegi am na lu ñuy wax mort suspect wala daal ki ñu gis mu dee gis nañ ay mandarga ay signes yoo xam ne ni wala ay mandarga yoo xam ñaaw nañ njort ci dee gi kon ñaar yooyu mat na ràññale te gis nga liggéey bi ñuy def ak gataay bi ñuy def ak réunion bañ def keroog liñ ci jublu rek te yoon jublu ko ci ndax yoon dafay nekk di gindi ak a defar waaye yàqut lim ci jublu moom yoon ak ñun ñii toogaat fii di waxtaan nga xam ne Sëñ Blaat wax na ko lu ci kenn ci coobare wala bakkanam wala sañ-sañam ci la ñëw tëral dara lu bees déedéet lim ci jublu yoon jublu ko ci ñun ñu jublu ko ci mooy suñuy kilifa ak suñu mbokki bopp ak suñu dëkk bii ñu fexe ba worma ji fi nekkoon sëriñ bi taxul mu sañc dëkk bi ñi fi bàyyi woon ba ci kii fi nekk yàlla na fi yàgg te wér worma jooju di dox boobu benn la ci ñu waral jotaay bi am beneen bi it sàmm aar suñ kilifa yi ak ñëpp ñoo xam deele nañ te war a bokk ci borom bi ci njëkk ci côté wér-gi-yaram dafa am solo am na lu fi jaaroon at yee sa ginnaaw yàlla bu mu fi amati muy Covid 19 bi mu fi amee gis nañ ne kilifa yu bari ci diina ak ci aada ak ci autorité yu mag yi ci réew mi bi ñuy faatu gu bari gi ñu gëstu càmbar xam nañ ne ci levée du corps yi daan am ci hôpital principal wala ci armeel wala ci njaal la leen Covid bi wàlle kon nit mën naa faatu ñu woyafal jëmm ji fekk am na jàngoro ju ne ci moom te ñoom dëkkaloon xamuñu ko médecin amu ci yoon wala dara ki koy sang mu wàll ko sëriñ bi koy jiite di ko jullee mu wàll ko wala bu sëriñ ba demul armeel ña fa jugee ñëw ci këram di ko sant ka gërëm di ko nuyu wàll ko jàngoro ji ne woon ci néew kon problème mu santé publique nekk na ci problème mu kaaraange ci wér-gu-yaram nit ñi nekk na ci kon muy lu am solo ndax dama koy faral di wax suñ borom bëggul ko sànq ak dundam te bañ a sànq sa dund bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak aar sa bopp kon benn ngi noonu beneen bi Sëñ Blaat wax na ko muy boo defee loo xam ne nii waroo koo def réewum loi teg na ne ku def loo xam ne nii dëppoowut ak li waroon am ay daan mën na caa am te ñun ñii de
bëgg nañ suñu kilifa yi bëgg koo xam ne nii déggal leen bu ñu sañoon benn yaraanga wala genn daan du jëm ci ñoom ba ca topp wax naa ko te moo jiitu moo mujj muy worma Touba dafa am worma ñëpp xam ko ba état bi ci boppam xam ko ñun ñi fi dëkk rawatina kon sa njiit sa kilifa doo ko bëggal benn yara moo tax